abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. te loolu dafa am solo parce que lu mel ni institution judiciaire di troisième pouvoir dans un système démocratique institution boobu dañ ko war a cëral. ñoom aussi ñu gën leen ñaax gën leen ñaanal ñu def seen liggéey ci anam yu gën parce que juge dafa diis juge dafa diis nekk président de la république dafa diis peut-être que ça bokk na ci liggéey yoo xamante ne soo amee déglu rek ak seetlu mën na nekk lu yomb ci yow. moo tax président ne ko président conseil constitutionnel ne ko moytul l'ivresse de la puissance maanaam bu la pouvoir bi jay ba nga jayo lu la pouvoir bi di may yëpp bu mu tax nga mel ni ku naan dara ba mandi wala nga dem ba foog ne keneen nga kudul saa borom parce que mi ngi koy fàttali ni bul mës a fàttee saa borom nga xam ne moo teg loxoom ci sa élection bi le ndaw yi yaakaar ci yow jigéen ñi yaakaar ci yow ñi nekk ci région Sénégal yi ñi nekk ci village yi nekk ci dëkk bi nekk ci administration sax yaakaar ci yow ma ne ko moytul les démons de la division maanaam seytaane yooyu nga xamante ne tàggale féewale lañ fi nekkee parce que lu bëre soo nekkee président rek yàlla may la cër boobu da ngay commencer am ñoo xamante ne dañ lay indil yeneen i façon jikko moo tax président bi agsi na kii di grand chancelier moo koy xaarandi nii ngir takkal ko li nga xamante ne mooy wone ni moom tey jile sol na costume président de la République du Sénégal mëgook je voudrais respectueusement inviter mooy le général de corps d'armée grand chancelier de l'ordre national du Lion à venir remettre à Monsieur le Président de la République le collier du grand maître de l'ordre national du Lion. Voilà, le général Meïssa Niang, grand chancelier de l'ordre national du Lion, qui va donc se rapprocher du 5e président de la République, gardien de la Constitution. Les sceaux de la République lui sont remis. La signature du procès verbal de remise de collier se fera ultérieurement au palais de la République. Parce que lii beneen mbir la aussi. Excellence, am na si collier bi am na gaynde am na baaw ñoo ñuy am lebu Sénégal. J'ai maintenant l'honneur de prier très respectueusement son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, de prendre la parole pour son discours d'investiture. Les ovations de la salle. L'ovation de la salle pour accueillir Bassirou Diomaye Faye qui va prononcer son premier discours officiel en tant que président de la République du Sénégal. Mesdames et messieurs, vous êtes en direct sur la RTS et dans un instant, le peuple sénégalais, toute la nation, le monde entier attend d'entendre ce discours du 5e président de la République du Sénégal. Excellence, Monsieur Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, président de la République islamique de Mauritanie et président en exercice de l'Union africaine. Excellence, Nana Addo Akufo-Addo, président de la République du Ghana. Excellence Adama Barrow, président de la République de Gambie. Excellence Dr Julius Maada Bio, président de la République de Sierra Leone. Excellence Umaru Sissoko Embalo,
président de la République de Guinée-Bissau, Excellence générale de corps d'armée, Mamadi Doumbouya, président de la République de Guinée, Excellence José Maria Pereira Neves, président de la République de Cabo Verde, Excellence Bola Ahmed Tinubu, président de la République fédérale du Nigeria, Excellence Tchemoko Meïle Kone, vice-président de la République de Côte d'Ivoire, Excellence Colonel Malik Diaw, président du Conseil national de transition de la République du Mali, Excellence Monsieur Ousmane Bougouma, président de l'Assemblée législative de la transition du Burkina Faso, Excellence Monsieur Edouard Ngirente, Premier ministre de la République du Rwanda, Excellence Monsieur Aziz Akhanouch, Premier ministre du Royaume du Maroc, Excellence Monsieur Moussa Faki Mohamed, président de l'Union africaine, Monsieur Omar Ali Touré, président de la commission de la CEDEAO, Monsieur Abdoulaye Diop, président de la commission de l'UEMOA, Monsieur le président de l'Assemblée nationale, Monsieur le Premier ministre, Madame la présidente du Haut Conseil des collectivités territoriales, Monsieur le président du Conseil économique, social et environnemental, Mesdames, Messieurs les membres du Conseil constitutionnel, Mesdames, Messieurs les ministres d'État, Monsieur le Premier président de la Cour suprême, Monsieur le procureur près la Cour suprême, le procureur général près la Cour suprême, Mesdames, Messieurs les membres du corps diplomatique, Mesdames, Messieurs les députés, Mesdames, Messieurs les membres du Haut Conseil des collectivités sociales et environnementales, autorités administratives, territoriales, religieuses et coutumières, distingués hôtes, Mesdames, Messieurs, en vos titres, rangs et qualités. Je voudrais, à l'entame de mon propos, vous saluer et vous remercier, Excellences, Messieurs les chefs d'État, pour l'amitié et l'honneur que vous nous faites en rehaussant de votre présence cette cérémonie d'investiture. Au nom du peuple sénégalais et en mon nom personnel, je vous souhaite un agréable séjour au Sénégal, pays de la Teranga. Mes salutations et mes remerciements vont aussi à tous les pays amis et institutions partenaires qui ont envoyé des délégations ainsi qu'à tous nos invités. Monsieur le Président du Conseil constitutionnel, je voudrais vous remercier et remercier les membres du Conseil pour vos félicitations et vos propos bienveillants. Je voudrais souligner et apprécier le rôle important joué par votre institution dans le bon déroulement du processus électoral jusqu'à son terme. Le 24 mars 2024, le peuple sénégalais a voté dans le calme et la sérénité, faisant de moi le 5e président de la République du Sénégal.
مولاي صل. 10e édition Prophet Muhammad Day in America samedi le 20 avril 2024 ci New York ngën ji mbindeef yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bisu ñaar fukki fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mouhamed Sakho ak mboolem jullit yi di amal at mu jot ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bésub jullit yépp di ci woo jullit yépp di ci woo autorité étatique yi di ci woo diplomate yi di ci woo mboolem daayira yi di ci woo association yi ak mboolem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique Prophet Muhammad Day in America ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York 740 Delafield Avenue Staten Island New York na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ité bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad woo leen imam Mouhamed Sakho ci 347 596 2036 wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381 bu dee soxna Soda Thiam oote leen ci 917 600 0082 mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720 wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359 Prophet Muhammad Day in America ñu ciy woo mboolem jullit yi حبيبك خير الخلق كلهم